maam te jub daal di wax ni maa ngi leen di dénk ku ci bëgg juboo ak yàlla ba loo ñaan yàlla defal la ko rikk waaye na nga sax ci jàng alquran te bul ko wutal àpp ku bëgg saa buñ la dencee ci bàmmeel comme dee du ñàkk doo fa am benn mbugalu sunu borom maa ngi lay digal na nga sax ci bari looy julli ci turu yenant bi alayhi salaatu wasalaam salaatu ala nabi na nga ko bari day tax kenn du la mbugal ci bàmmeel sëñ Tuubaa koy wax parce que yéene naa nag li ma fi wax lépp waxi sëñ Tuubaa yoon ba jataay bi jeex mu ni dénk naa leen ku bëggati soo jógee mbooloo di la topp na nga jaar ci yoon léegi leen di problème bi alaaji Bekaay mooy da ngay ñàkk a jaar ci yoon ba pare bëgg mbooloo sëñ Tuubaa nee na ku bëgg mbooloo di la gunge saa soo jógee na ngay jaar ci aw yoon ndax ñàkk a jaar ci yoon day tax man ngaa réerle doo ko for kenn du la ko foral jox la ndax kenn du la dul gis te ku jaarul ci yoon doo dajee kenn doo dabe deesu la dab te yoon ñett ci am da ngay dabe wala ñu dab la wala nga daje ni boo jaarul ci yoon benn nga ci dul def ci ñàll nga jëm te ku mujj ciw ñàll fii fan la rek ngay mujj ci say wax kon rikk waaye ku bëggati mbooloo di la gunge jaaral ci aw yoon sëñ Tuubaa ne maa ngi leen di dénk ku ci bëgg yàlla di la wërsëgal lum la joxati ci wërsëgam wi na nga koy defaat ci jaam ñi te yàlla tax est-ce que loolu dégg nañ ko réew mi am na fi ñu denc ay milliards ci dëkk bu pauvre ni Sénégal am na ñooñ bu ñu añee duñu reer te boo nee sëriñ Tuubaa ñu yuuxu jooy ni la moom lañu gëm te duñu dimbali kenn mën naa am sax ñu lay làqutu soo waxee ak ñoom ñu wax la lu amut ngir poñetu àdduna kon dimbalantewuñu te sëñ Tuubaa noonu su ngeen bëggee wërsëg yomb leen lu leen yàlla wërsëgal na ngeen ci génne cëru ñi ngeen bokkal seen boroom di ko def te yàlla tax mu ni dénk naa leen bu leen di tooñ ndax kuy tooñ doo mucc mukk te kenn mënu laa musal tey ak ëllëg jënu jëm dénk naa leen bu leen di fayu aw tooñ ak saa suñ leen tooñee ngeen fayu du ngeen nopp lu mukk te kenn mën leen a noppal tey ak ëllëg jënu jëm dégg ngeen ko ñu ne waaw lii dénkaane na ko kon waxoon na ndaw ñi ni maa ngi leen di dénk ngeen moytandi ko jataayu texee di te su ngeen di topp ngeen topp koo xam ni man na leen a yóbbu ci yoon wu jub nekk ci yoon ndax day jaamu yàlla di leen digal jaamu yàlla dëgg la mu ni maa ngi leen di dénk nag képp ku ci nekk ndaw jël sag ndaw jox ko yàlla jeunesse bi ñu yor ñu néew léegi ñoo jox seenu ndaw yàlla waaye sëñ Tuubaa noonu na ku ci jox sa ndaw yàlla te yàlla tax ne ci li mu bëgg soo nekkee mag moo lay téyel sag mag nee na mu wax ni képp ku def ay njuumte yu bari tam bul découragé dénk naa la na nga farluwaat ci dab-dabaatal li la rawoon ndax sëñ Tuubaa daana wax ni am xëy su ñaawee boroom day góorgóorlu ci ngont ndax xëy du amaat xëy du amaat bilaay mag ñi ni tekk mu ne ndax xam ngeen luy am xëy ñu ni bëgg nañ koo xam mu ni am xëy mooy jeunesse ndaw am ngont mooy ak mag vieillesse waaw saa bu